ku ñu wax Fudayl ibn Iyaad ngërëmal yàlla moom dañ ñu dotti ko ci moom wax na ni juróom yi bokk na ci màndargam texe maanaam nit ki yor ab xolam am ci yaqiin ju wóor ci digganteem ak boroomam ci gëm gum ko gëm ak wóolu gum ko wóolu ak yaakaar gum ko yaakaar ak jublu gum ko jublu te xoolul ko ca tagg ragalul ko ca ŋàññi am yaqiinu xol gu wér ci ngëm yàllaam loolu bokk na ci màndargam texe ji ku yër xolam ba gis ca loola na xam ni màndargam texe mi ngi ci moom. ak it sàmm ci diine li nga xamante ni diine sant na la ko ci ni nga war a sàmmee sa juróom-ñaari cër yi sab gis sab dégg say wax say loxo say tànk sa biir sa mpëy nga sàmm ko ni la ko diine sante nga sàmme ko noona loolu bokk na ci màndargam texe. ak dëddu ci adduna ni ñu ko waxee léegi dëddu ci adduna du caay génni mooy soli sagar du caay génni mooy li fi nekk nga bañ koy jëfandikoo waaye lépp looy def teg ko ci ni ko yàlla diglee te bañ koo génn ndax am na ñoo xam ne dañuy def ak teengal ba yu bare ñu di ko bàyyi te kenn bàyyiloowu leen ko. li ëpp solo ci dëddug adduna mooy lépp looy def nga teg ko ci ndigalal sunu borom subhanahu wa taala. adduna doo fi nekk di ëppalante kenn doo fi nekk di ndamu doo fi nekk di puukarewu lum doon mooy lu yàlla daganal soo koy fàggu danga koy fàggu ngir mën a téye sa ragal yàlla leneen loo fi jëfandikoo yi nga xam ni lii ak xéewal gu yàlla jox jaam ñi waaye nag leneen du ca dolleeku nga di ko jëfandikoo comme noonu waaye doo ko def ngir diw am na lii war naa ko am diw def na lii war naa ko def ndax loolu lépp day dugg ci añaan day dugg ci rëy day dugg ci njistal day dugg ci yàq-yàq yoo xamante ni yooyu adduna lay làmboo ak yooyu àllaaxira. bokk na ci màndargam texe yi am kersa ci sa ñaari gët yi ba lépp loo xamante ni nam nga ko xool ci lu suñ borom bi subhanahu wa taala gërëmut ba ngay naree dawal say bët nga xam ne bëti suñ borom mi ngi ci sa kaw nga dawal say bët yow ci lépp lu yàlla gërëmut nga waxtadi ko koo xool. ànd ak ragal yàlla gumat sëkk ak toroxla gumat sëkk ci saw yaramit. waaye bokk na ci juróom yoo xamante ni bokk na ci màndargam texee di yàlla na suñ borom bi subhanahu wa taala bokk nu musal ñun ñëpp ca màndarga yooyee ba ci njëkk mooy wow xol foo mën di toog ñuy wax lu jëm ci yàlla ak lu ci aju du def benn jeexital ci sa xol wal iyaasu billah. ak wowu bët lool wowu bët mooy lépp luñ mën di waare di ko wax ci yàlla te mu war a sabab tuuruk rongoñ kenn mun ta fexe ba say rongoñ genn rongoñ say bët genn rongoñ wadd ci ngir fàttaliku yàlla ak fàttaliku ëllëg ak di ko bàyyi xel doo ko nga wéet ak di wéttaliku doo ko mën a def mukk ba say rongoñ tuuru loolu it yàlla nañ ci yàlla musal bokk na ci màndargam te xeet. ak néew kersa lool lépp looy def doo bàyyi xel ne suñ borom mi ngi janloo ak yow mi ngi lay gis te moo ne sa moromum jaam yi nga gis rek day boo ci dajeeloon am na ci loolu ci mbedd bi nga doon ko def ba daje ci kenn képp danga nga teg loolu fa suuf doo ko def. am na ci bala nga koy def da ngay tëju sa néeg ndax doo bëgg kenn fekk la ca doo bëgg kenn fekk la fa nga koy defee moo ne suñ borom day tëjoo ñàkk tëju moo ci yam fu mu toll mi ngi janloo ak yow ba tax na loolu yi foo toll it war nga koy bàyyi xel bu baax a baax kon néewu kersa foo toll nekk ci li yàlla gërëmul di ko jëf wala nga di ko wax te amoo ci benn kersa loolu bokk na ci màndargam texee di wal iyaasu billah. ab safaan nag nit ki lu mu ci jàpp lu mu tuut te tu ko bàyyi dana ko yóbbu foofu boo ko musta def boo defin wu njëkk wa dana la tiital dana la jàqloo waaye boo dal diwul deltu gannaaw boo ko defeti ko da nga dem ba duutoo ci am benn njàqare ndax la nekkoon ci sa biir di la yee di la fàttali sunu borom leer la te lëndëm su baree day fàtt leer ni nga xamante ni nit ki lu baax loo ca tàmbali lu mu tuut da nga dem ba yegg foo xam ni duutoo mën a tee def ab safaan ndax josaanal safaan lëndëm la buy nekk ci biir te leer it bu feesee ci nit ki lëndëm dàqu. ak it xemmim adduna loolu yi bokk na ci li nga xamante ni màndargam texee di la wala xeesu bi la foo toll sa xemmimteef bépp di adduna rek doo fàttaliku ëllëg doo ko bàyyi xel ci say jëf doo ko bàyyi xel ci say wax doo ko bàyyi xel ci saw melo sa xemmimteef bépp daal mooy adduna rek noo amee alal noo mën a dunde noo mën a loose noo mën a amee kër gu rafet noo mën a amee watu yu rafet noo mën a nekk ci kaw nit ñi sa xemmimteef yëpp loolu rek la loolu bokk na ci màndargam texee di wala xeesu bi la
ak guddal say mébét foo toll war na maa am lii war na maa am lee lenn lu ci nekk rek sa xel daj ko ne war naa koo am ci lépp boo xoolee adduna kese la adduna kese it moom nga ci jubluwoo ca lenn lu may gën a mën a téye adduna gën koo mën a jekku waaye yeesu bi la loolu bokk na ci màndargam texee di bokk na ci li nga xamante ni gànjari bakkan la bokk te Suhayl ibnu Abdullahi wax ko mooy bu la yàlla nattoo ngay ku néewle ngay feeñal ci saw doxin ak saw dundin nga mel ni ko am ngir sant yàlla boo doonee ku xiifit ngay feeñal ak regg ngir sant yàlla ndax xam ne loolu lépp suñ borom moo la ko teg su fekkente ni teg na la njàqare it ngay feeñal mbégte ak bu yàlla dogalee sa diggante nit ay ñagas-ñagas am ca ak noonoo am ca ak réeroo am ca ngay feeñal seen diggante yow ak cofeel ak nit koo xamante ni aji woor la joo xamante ni dana woor bëccëg yi waaye dana taxaw guddi di jaamu yàlla te du feeñal genn néew doole ci ndax genn lot ci koor gi muy def wala guddi yi muy taxaw di ko jaamu boromam ku ñu wax Abi Hurayra ngërëma yàlla bu dañ di nekk ci moom wax na ni dugg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko dénk ma te nga jàjji ma yonent bi ne ko yow Abu Hurayra maa ngi lay dénk ci juróom benni baat yooyu juróom benn téeméer ci ay njariñ mi ngi ci saa su nit ñi soxlawoo ay ngëneel yow soxlawool say farta nit ñi soxlawoo adduna yow soxlawoo li la yàlla digal nga nekk ci bu nit ñi soxlawoo nit ñi yow soxlawool ci ki bind nit ñi muy sunu borom bi subhanahu wa taala bu nit ñi soxlawoo xam-xam ba bëgg a fàtte jëf yow soxlawool jëfe li nga xam ngir jëm yàlla waaye bu nit ñi soxlawoo ci yu feeñ yi yow soxlawool ci yu nëbb yi waaye bu nit ñi soxlawoo adduna yow soxlawool ci dundal sa këru ëllëg di alaxira bu nit ñi soxlawoo ayib nit ñi yow ci sa wàll bopp soxlawool sa ayib bopp loolu ay baat la yu tënku waaye boo ko saraata settantal ko da nga xam ne mooy li am njariñ ci bépp jamono waaye rawatina jamono bii ñu nekk nga xam ne boo xoolee li mu mujj wax nit ñi kenn ko ca nit ñi ci ëpp ñu ngi soxlawoo ayib nit ñi koy ayib képp kuñ gis ci yow ayib di ko waxtaane di ko siiwal te duñ xam ne loolee ñuy def sax ñoom ayib la te du bokk ak seen ayib bopp yi ci seen biir ni ko benn borom xam-xam waxe ba nit ñi dañuy bàyyi ëkk bu nekk ci seeni bët di xool pepp suuf bu nekk ci bëtu keneen loolu lépp ñu toll ci jamono boo xam ni képp koo xamante ni borom moom xel nga li la yàlla digal danga ca nekk ñu wét ci ak nga wét li ko ca li la suñ borom subhanahu wa taala tere du la ca gis mukk donte nit ñëpp ña nga ca raj-raj loo di yow danga ko woon gannaaw nit ñi faw dangay teqaliko ak ñoom te kenn mënut a mucc ci ñoom kon soxlawul ci ki leen bind la moom la melal la kàttanal la lam la digal nga nekk ca te bañ a bàyyi xel benn mbindeef tey bàyyi xel suñ borom bi la bind bu leen nit ñëpp dee tagg ak ñoom ñëpp ñu jublu la na yem ci yow képp ñoom ñëpp ñu wan la gannaaw di la ngaañ waaye nit ñi bu ñuy soxlawoo xam-xam yow soxlawul jëf li nga xam mu néew mu bari fas ko yéene jëfe ngir jëm yàlla rek nit ñi buñ soxlawoo ci feeñ yi nga xamante ni mooy yi feeñ bu dee ci adduna la bu dee ci seeni jëf la it la cay feeñ yow bul soxlawoo loolu lépp looy jëf ci sa digganteeg sa borom dee ko nëbb dee ko suturaal xam ngi ko suñ borom subhanahu wa taala xam te du denc janloog yow na la doy sëkk bul yitt woon nit ñi xam la ngay def waaye nag nit ñi buñ soxlawoo kenn ku ci nekk yitteem mooy ayib bi nit ñi nga man koo xam di ko tasaare yow soxlawul ci sa ayib bi bopp dee di yër say pas-pas ba xam lu yàlla gërëmul mi ngi ci rëy
wala añaan wala ñëw jox wala njistal ngay fexe ba loolee dañ te du bañatee nekkati ci yow mukk moo xam ci pas-pas la moo xam ci kàddu la moo xam ci jëf la waxtu ne daal xeexal ak sa bakkan te leneen la keneen nekk nga maandu ca. kon danañ mën a yamali foofu bu fekkente ne am nañu am ay laaj yoo xam te ni bëgg nañ di ko laajit ñu mën ci waaye nag leen di delloo dénk daal fu ñu toll te dénkaane bi ñu ciy jiital suñu jëmm nañuy bokk farlu ñun ñëpp ci loolu suñu borom subhanahu wa taala digal dañu xam ni noo ngi ci jamono boo xam ni li ëpp ci nit ñi day xamuñu te yëguñu ni xamuñu li ëpp ci nit ñi nekkuñu ci li suñu borom subhanahu wa taala gërëm ci noonu te yëguñu ni nekkuñu ci waaye nañuy wét li ko yàlla fu ñu toll tey nekk ci lim nu digal tey teet lim nu tere ci lépp lu ñu nekk ak ci fépp fu ñu mën di nekk dañuy sàmmanteeg ndigali bu baax ni ma ko waxee léegi ci jàng alxuraan ci tudd yàlla ak di ko fàttaliku ak di fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel bu baax te kenn ku nekk ci noonu xam ne mi ngi dox jëm ci kër bu wàcc waaye bu njëkk muy bàmmeel te foofee moom rek moo koy wéet ndigal yi ñu di ko jàpp te fas ko yéene jëfe ngir jëm yàlla amul ndigal lu ñuy beral kenn jataay bii kenn ku ci dégg ci jógee na nga xamante ndigal lañu waroon a wéet ak yow di la ko wax dee ko taataan fii bu kenn jàpp ni ñenn la ñuy wax bàyyi ñenn déedéet man mii koy wax ci sama bopp laa ko tàmbalee maa ngi leen koy digal yéen ñëpp it kenn ku nekk ci ñu farlu ci te di ci góorgóorlu mooy soxna yi ak ñi nga xamante ni mooy góor ñi maa ngi koy tàmbalee ci sa njabootu bopp gi ci kër gi maa ngi leen di xamal ni te di ko seeralee mbooloo mii lii fi yàlla def mbiram la du mbirum mbokk du mbirum xarit du mbirum leneen la cay tax a jariñu mooy joxe sa bopp te muy dëgg ci yow tey jëfe ndigal yi tey te tere yi ñoom soxna yi maa ngi leen koy digal te di leen ko seeraloo yéen it nii may digale soxna yi fii ñëw ngir jëm yàlla loolu ñu laa di noonu laa leen koy digale yéen itam te képp ku ci bëgg a jariñ it boo yeboo nga jaar ci yoon wu ñu jaar ndax mooy li lay tax a jariñ waaye leneen duutu la man tey jariñ mukk kon maa ngi leen koy dénk te bëgg ngeen jàpp dénkaane bi nangoo jaamu yàlla te doon royukaay loolu yi ni ma koy dénkee ñëpp yéene ci raw kon maa ngi leen koy dénk na ngeen di góorgóorlu na ngeen di farlu sax ci njub sax ci dëgg sax ci saraatal mustaqima lii may wax kat ñëpp la ëmb maa ngi ko tàmbalee ci sama bopp kon nag bàyyiwuma kenn maa ngi leen di dénk yéen ñëpp nu maase sax ci njub maase sax ci dëgg maase sax ci saraatal mustaqima yonent bi mas naa wax Sayyidatuna Fatima li may jegeñ jëmm joojee doon jëw ku ne dégg na ko loolee ma ko wax ne ko li ngay askano ci man lii bu jàlloon kenn mun laate def sawara loolee lu mat di bàyyi xel la boo jegee ku baax ak loo ko jegeñ dee ko bàyyi xel foo toll lu mu la ubbil ci boppam it dee ko bàyyi xel yow fa nga war a yem te nga bañ koo weesu kon maa ngi leen di dénk yéen ñëpp waxtu wu ne te di ci jiital sama jëmm ñu am ak farlu am ak yitte nekk ci loolu suñu borom bi subhanahu wa taala digal te teet lim nu tere te bañ cee jóg benn yoon kon maa ngi dellu di yeesal dénkaane bi ci njaboot gi yëpp fépp fu waay nekk nga xam ne yaa ngi diglu waxtaan wii ak foo man di nekk ci kaw suuf li ñu bëggal sunu bopp rek lañ la bëggal mooy làq ngërëmal sunu borom la gën a kawe tey ak ëllëg suñ borom bi subhanahu wa taala bokk nu boole ci jaam yi mu tànn bokk nu boole ci jaam yi mu gërëm bokk sëmbatal ci noonu ay xéewalam yu am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem mukk kon fu ngeen toll fu nu toll nañuy góorgóorlu ci dëgg nañuy góorgóorlu ci ak njub te bañ koo caaxaane mooy li ñuy jariñ tey mooy li ñuy jariñ ëllëg nañu jàpp way jur yi te fonk leen te warmal leen bu baax ngir jëm yàlla donte léeg-léeg nag nga gis ci koo xamante ne xëy na du ngeen bokk aw doxin waaye nag dafa am nit lu yàlla waral ci yow nga bañ koo fàtte te di ko jëfee noonu nam la ko sante
kon loolu yi maa ngi leen koy dénk yéen ñëpp jullit ñëpp it ni ma ko waxee li ñu bëggal suñu bopp nañ leen ko bëggal bu ñëw ba ci sunu xol kenn lu ñaaw ba ñu wax ci sunu làmmiñ kenn lu ñaaw bu ñu jëflanteeg ci suñu cër kenn lu ñaaw suñu yàlla dimbalee saxal na ci njub saxal na ci siraatal mustaqima it kenn ku nekk ci ñun na cay sant yàlla waaye bu mu xeex ka ca nekkut bu mu ko doyee de ndax gannaaw yoo xamoo fooy mujj xamoo fu yàlla mujj ak kooka yow de sant yàlla te yokk sa góorgóorlu ak sa farlu yàlla mi nga xam ni nag moo amee ndimbal amee kàttan yàlla ñu dimbalil boppam te sa mbërtal ci noonu ak kàttanam ba ni bëgg ab jaama mel ni mu mel ko te seytaane bañ a mukk ci noonu aw yoon yàlla ñu bokk dugal ca sangeem sa nga xam ne jaam bu ñu ci dugal seytaane du am mukk ci aw yoon yàlla nañ ci dugal te bañ ñu caa génnee te mukk nag ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ci mbaaxam ay yërmande la tawfeexam barakallah